Eumeu Junior Mamor bu Fass moo nekk ci géew bi arbitre yi wax ndax pare ngeen soufflé na Mamor moo ñu wan ginnaaw ñu jàkkaarloo ko Eumeu Junior Mamor bu Fass Eumeu Junior maa ngi dox wuti ko Mamor a ngi wan Mamor moo ñu wan ginnaaw Eumeu Junior Mamor Mamor moo ñu wan ginnaaw ñu ngi jàkkaarloo ko Eumeu wàcce nga garde bi wóorul ajal garde bi mën nañu la touché ñu ngi demee wet Eumeu Junior Mamor Mamor bu Fass Eumeu Junior arbitre yi wax Mamor nee na ko taxawal Eumeu Junior Mamor moo nekk suñ càmmoñ ma gëmee suñ ndeyjoor maa ngi taxawu di ko di diree ku ren Mamor di reculer jubali saaku ya Mamor nanguwul taxaw Mamor Eumeu Junior arbitre arrêté na combat bi wone leen ci digg géew bi avertissement Mamor arbitre sifflé waat na Eumeu Junior Mamor bu Fass Eumeu Junior Mamor maa ngi dox wuti ko Mamor ne du taxaw Eumeu Junior Mamor maa ngi diree ku rek topp ko Mamor ne mukk du taxaw waaye dina taxaw ndax moo signé Eumeu Junior Mamor Eumeu suñ ndeyjoor Mamor suñ càmmoñ Mamor sirip la ilaha illallah Mamor daw na jàpp Eumeu Junior génne na ko Eumeu koy dóor dina ko gaañ jàpp na la ilaha illallah jàppante nañ luy xew jàppante nañ na teg jàppante nañ luy xew Eumeu Junior Mamor bu Fass luy xew wax leen ma luy xew Eumeu Junior Mamor maa ngi door ci suuf pour mu siggi maa ngi door ci suuf pour mu siggi Eumeu Junior Mamor Eumeu Junior Mamor Eumeu añ na ko Eumeu añ na ko Eumeu benn ngemb la am Mamor benn ngemb maa ngi door ci suuf pour mu siggi Mamor mbaa duñ la plaqué maa ngi door ci suuf Eumeu dina ko gaañ Mamor a ngi bëtt maa ngi bëtt Eumeu a ngi door Eumeu mu ngi door Mamor bëtt na ko Eumeu bañ na la ilaha illallah xale yi bëre nañ daa am jom ba pare du ragal waaw loolu moo tax Eumeu imposé bi mu ko imposé bi day xaw a métti waaw su doon naa moom du ma ko imposé force damay naxanteeg moom jëm ko daal parce que moom moo ëpp doole mais bu ko imposé rek forcé ko mën naa am lu ko métti quoi waaw da koy contré waaw parce que Mamor nekkul ku ragal ba pare daa ñeme waaw loolooy problème bi dafa bëri jëfër moo tax problème mo dinaa jéem a taxtaan ak moom ba am ci moom la yoo bëgg forcé action rek du baax waaw parce que moom moo ëpp avantage parce que moo gën a féete xale
waaw ndeysaan loolu am na solo Fallou mooy wax borom Zac Vision la ilaha illallah Ama Junior Mamor Ama Junior Mamor bu Fass Mamor ngi actionné Ama bañ na Ama ngi door ci suuf Mamor Mamor la ilaha illallah Ama am nga client tey Ama Junior nag am na client tey client moom laa lay wax Mamor bu Fass nga xam ne am na lu am ci bëre quoi ba pare ragalul moo tax Ama Junior fi mu toll nii Mamor dafa jàpp waa ba pare Mamor fi mu bëgg a jaar Ama Junior foofu la ma bañ parce que dafa bëgg a jaar ci côté droite bi bëttu ko léegi nag Ama loolu la fàtt moo indi problème Mamor waaw mais parce que Ama xeex bi muy xeex baax na parce que xeexu na Mamor bàyyi loolu lay xeex parce que Mamor en ce moment daa jàpp fu baax waaw dafa am loxo gauche bi ci ñëpp avantage waaw Mamor boobu ba tey mu ngi tànn bëtt bi mais bu baaxul da ngay wuti leneen ndeysaan loolu am na solo Mamor ang kay remplacer Ama bañ la ilaha illallah Ama bata na ko la ilaha illallah Ama Junior daan na ko jël bu rëy la ilaha illallah waaw Ama Junior ni fu mu jëm waaw ndaanaan la woon naa la ko bàyyi xel Ama Junior man li mu daanee appliqué laa ko nangul ndeysaan parce que xale la boo xam ne gars yi xamuñu ko woon te mi ngi ci yoonam di ràmbe ndeysaan moom Mamor Fass nag lii nag moom moo logique parce que yoonu làmb moom ku ne xam na ne Ama Junior moom moo gën a nekk ci yoon Mamor mais Mamor démérité wul daa bett sax du bàyyi Mamor kay dalo ndeysaan waaye Ama làmb beeku na ci moom làmb bu beeku na xale yi masa mu ngi ci dynamique victoire bu doy waar dama koo jëli mu dem ak garab bi sama mag Ama Baldé defoon ci TNT bi noonu laay def waaye loolu la ma wax ma nit waaw 9 points laay jël sànq loolu la ma wax ne ma bii taxumaa jug 9 points ma tax loolu la wax te 9 points li koy maye mi ngi ci ndeysaan champion la entraînement boo koy maye xale bi nee na la boo ko gisee da nga naan français la waaye du nee na moom ci biir géew allemand la war loolu du français rek ndeysaan loolu am na solo Mamor jugal démérité woo